Kan mi di ko ñaanal bu baax suñ borom dollee guddal aw fanam ba li waajur ya yéene woon yépp mu àggale ko ba naali boppam. di ko ñaanalit sëñ Moustapha Kan di ko ñaanalit sama rakki bopp yi ma ànd ak ñi leen di siyaar bu baax di jiital imam bi di ji teg borom dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp la ci yàlla teg di siyaar mboolem koo xamante ni bii yaa ngi ci baas bi di la baal àq te di la baal tey ñaan pour yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa di amaat ak cant gu wér ci teewaat fii nga xamante ni bi daan nañ fi teew ñuy sant ci yàlla bu wér a wér a wér di ñaan nit ñu teew fi ay at yu bare bare di leen sant ci taxawaay bi ngeen xamante ni bi yéen a ngi koy def at mu nekk muy bàyyi yitte yi bàyyi kër yi bàyyi njaboot gi yépp ñëw ci bis bi yenn fee jàng alxuraan yenn fee jàng xasida defe ay salaatu ala nabi siyaare ji maam yeeg bàyyi yi nga xam ne ñoo tëdd ci armeel yi ñaanal leen dundalaat mbokk fas yéene dundal guddi gi ci sikar ak jàng xasida ñu ngi ciy sant bu baax tey ñaan suñ borom def ci tawféex mboolem luñ ci def rek suñ borom bi tabaaraka wa taala dajale ñoo yool ba di xamale ni nit ki amul lu dul fi mu dëkk rawatina cosaanam muy lu demee nii nga xamante ni bi yéen a ngi koy def ndax bari na ci ñoo xamante ni bi xay na buñ fi ñëwee tasante fekk seen maam wala seen baay wala seen tànta wala seen mag wala seen rakk joo xamante ni bii musuñoo gisee ñu xamante ci te loolu rek moo am solo kon loolu noonu yal na ko suñu borom jëme kanam te day wane ni itam xëy na nit ñi xaajalikoo bi mën na nekk kii mën na nekk Dakar kii nekk Touba kii nekk Louga kii nekk Ndar waaye ni ñuy wuysee ci cant gi moo lay xamal ne xol yi lépp benn la tey bëgg-bëgg yi yépp benn la kon yàlla na ko suñ borom doolee jëmee kanam bu baax a baax barkeb Sëriñ Tuubaa li ñu waxit ni ndam-ndam ca kanam lu jaadu la lu yanu maanaa la tey ab dëkk moom li may faral di wax di ko wax waa Gébbu mooy benn nit buy jógee ci àll ba di ñëw di la defaral sa dëkk du am li koy defar mooy mi ngi commencé ci doomi dëkkam doomi dëkk yi nag ñooy commencé ki man téeméer def ki man ñaar téeméer def ki man junni def ki man million def kenn ku ci nekk jàpp ci di ci def xam ni nag kenn ku ci nekk lu fa waay def sa bopp rek nga ko defal kon ñu ngi ñaan ñun ñëpp rek ñu bokk gën cee taxaw bu baax a baax mu mel ni xam naa ni am na ay loo xamante ni bi ñaan nañ ma ko pour ma waxtaane ko muy ma waxtaan ci sëñ Aliou am na itam ku ma wax ni ma naa ko leeral ci baas bi lan la Cheikh Ibra waxoon ci am tux ak yu demee noonu muy loo xamante ni bi xëy na luy xaw a jafele ci man muy waxtaan ci sëñ Aliou ndax ñaare maneewuma ko ñaare itam mooy nit ki mënut di wax ci boppam waaye ginnaaw du tay rek la dinaa ci jéem a góorgóorlu lu ma ci man ngir nit ñi xam ci kon dinaa ci góorgóorlu tuuti muy sëñ Aliou Fall Mbawar mi nga xamante ni bii doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la ak soxna Fat Diop Sayer mi ngi ganee àdduna 1878 mi ngi nelaw 1978 98 la gane àdduna mi ngi nelaw 1978 sëñ Aliou Fall Mbawar kuñ naan soxna Sayer Diop mooy waajuram soxna Sayer Diop kuñ naan sëñ Fat Diop Sayer mooy waajuram soxna Fat Diop Sayer moom sëñ Sayer Diop mooy waajuram mi ngi bokk ak sëñ Mortala Fall mi nga xamante ne bii moo nekk deuxième xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk sëñ Aliou Fall Mbawar sëñ Touba moo ko dalal alxuraan ginnaaw bi mu jox ko sëñ Mbay Jaxate bi mu ko joxee sëñ Mbay Jaxate ginnaaw bi mu jox ko kuñ naan sëñ ma Bañi Njaay waaye bi mu ko joxee sëñ Mbay Jaxate muy jàng ci moom daa dem tuuti sëñ Mbay Jaxate ñëw ci sëñ Touba ni ko doomi Cheikh Rafal ji nga ma booleel daa teel a seex
nee na mu daan ne ko lan la mu daan ne ko moom de bu nit ñi jàng day bës luy tànkam. nee na sëñ Tuubaa daan ne ko waaye dina tari mu ne ko waaw mu ne ko kon bàyyi ko tari rek ngeen séq. ginnaaw bi la dem ci sëñ Baññi Njaay bi mu fa jógee itam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee sëñ Aliou daal di dem Saalum bi mu jàngee ba pare daal di dem Saalum bi mu demee Saalum mu naweti bi mu nawetee ba nawet bi àgg mu daal di jaay ay lam nawetoon lépp daal di dem ca marché ba saase aw santama ko turam aw santama ko turam nee nañ ba am xaalis bu bari nee na mu ñëwaat ci njaatigéem ni ko jox ma li ma la dénkoon mu jox ko nee na mu ñëw ci Cheikh Ibra daal ni ko damaa bëgg laa wax ni la bu fekkee ni yaa ma jur ma jaay njureel gi jënde ko taalibe bu jekkee juróoma ma bu fekkee juróoma itam ma jébbalu def ni ñëpp def ci kër gi ba am li fi ñëpp am nee na mu daal ni ko maag Sëñ Tuubaa juruñu kenn juruñu li fi am ak taalibe la ni ko maag Sëñ Tuubaa juruñu kenn juruñu li fi am ak taalibe la ginnaaw bi la ko Cheikh Ibra yóbbu école fils de chef bii ci Ndar mu fa doon jàng mook Sërif Assane ak sëñ Ablaye Fall Ndar laaj na Cheikh Ibra ne ko lu tax nga dugal ma école fils de chef ak ni nga bañeb tubaab nee na mu ne ko damaa xool seeni xol ba tubaab mënu koo lekk moo tax ma dugal leen fi daan ne ko nag bisa ngi ñëw wàllu tubaab Cheikh Ibra sëñ Tuubaa daa am lu mu ci soxla woo te bëgguma sëñ Tuubaa soxla dara di ko wutee ci geneen kër te fekk amut ci këram damaa bëgg lépp lu mu soxla mu fekk ko mu am ci këram mu jàng fa ba am fa bac arabe ak bac français biñ nee ko dañ lay fal dañu leen ginnaaw bi may jàng jànguma woon ngir dama bëgg a falu dara dama doon jàng ngir dama ko doon def ngir sama ndigalal waajur kon damay delluwaat ba ci sama waajur nee nañ ci la ñëwee waat ci ci maam Cheikh Ibrahima Fall nee na mu jox ko ndigal mu ñëw fii Mbawor nangoo naa ci làmmiñu sëñ Cheikh Fall Mbawor mu wax ay mag ma toog ci seen wet dégg ko muy wax mu ni keroog Cheikh Ibra dañu sëñ Aliou Fall Mbawor li commencé ci raay bee ca ngumba ba géejug lompul ga mu ne ko bu ëllëgee yow ma xëyam ab pël sax bu fa tàbbee sawara sa kersa lay doon mu ne ko ab pël sax bu fa tàbbee sawara sa kersa lay doon sëñ Cheikh Mbawor nee na at moomu Mbawor kenn faatuwu fi nee na ca déwén sa Cheikh Ibra daa woo sëñ Aliou ne ko waxuma la bu kenn faatu dama ne la bu fa nit tàbbee sawara sa kersa lay doon bu ëllëgee yow mal xëyam ne ko bu fa nit tàbbee sawara sa kersa lay doon sëñ Aliou Fall Mbawor mboolem njabootug sëñ Touba gi liggéeyal na leen mboolem njabootug sëñ Touba gi liggéeyal na leen sëñ Fallou da ko daan jox ay addiya nga xam ni maanaam da daan def ndawam yi ku dem balaa dikk morom ji fekk ko fa bu demee balaa dikk rek morom ji fekk ko fa nga xam ne noonu la meloon ci sëñ Aliou ci sëñ Fallou keroog bi sëñ Fallou tuddee soreel bii nga xamante ni mooy Lamp Fall mu daan ni bi mu ko liggéeyee ba mu àgg ci jumaa ji mu jiitee julli gi bi mu jiitee julli gi nee nañ tuur nay rangooñam sax ci biir julli gi ngir xam ni lii bëggu-bëggub Sëriñ Tuubaa la te moo ko def nee na bi mu génnee daal di jox génne junni daal ni ku xam soreel bi nu mu tudd ma jox ko saa neexal bi ñu wax ko ku nekk ci àdduna ba mu des maam Cheikh Ibrahima Fall bu dee nit ku weex a wax nañ ko bu dee nit ku ñuul a wax nañ ko ba mu des maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Fallou daal di génne daal di jël ab junneem defaraat ci poosam daal ni Fallou gañe na saab junni daal ni kiyee di Lamp Fall mi leeral diine daal ni kiyee di Lamp Fall mi leeral diine sëñ Aliou ca ajjuma jooja la commencé ray ay nagam di def ajjuma ju jot mu ray nag boole kook saakub ceeb togg ko te waa këram ak moom ci boppam duñ ko mos yóbbu ko ci jumaa ji te booba ceeb néewut woon comme nii ku ko masaana lekk moom doo nangu doo raxasu sax waxuma la ak di sab loxo di laal suuf noonu la doon def damay wax foofu sax naan ñun Baay Faal yi war nañoo am jom nag te gën a góorgóorlu tuuti ndax yaa tax ñu rey ginaar gi bis bu la doyut boo lekkee yaxey ba jël duq ya di ko jurgóotoon du la doy ma ñëw ci kër gi daal fekk leen ñuy togg ceebub keccax wala mbaxal wala jën ma ni tëll ñu daal ni sëñ Bada de ñëw na daal di teggi cin la teg ci biir daal di rey ginaar ga fa nekkoon ngir sama jëmm man bu ma des goro rek war naa rek bu ma des goro war naa rek loola nag bis bu ma doyut ba ma lekk ginaar ga ba mu jeex ma yëy yax yi jël duq yooyu du ko jurgóotoon buñ ma dee woowes gorit góorewu ma
ñun li ñu sëñ Fallou defal ni Lamp Fall mi leeral diine yaakaar naa bépp Baay Fall war naa xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall war na koo yokk jom waaye war na koo yokk fit waaye war naa tax mu xam lan la doon waaye mu xam lan la doon kon ñun Baay Fall yi nañ xam ne liñ nekk lu dëggu la waaye lu wér la dama naan nag sëñ Fallou dañoo seedeel seede su rafet ñu nekk ndoog am yembar moo xamante ni bii peut-être bëggut sëñ Touba wala bëggut Cheikh Ibra naan la Baay Fall patati patata nga yawet nga bokk ceeg ñàkk jom ànd ci ànd ak moom déedéet du noonu ginnaaw daal man lii ma nekk xam naa ne nekk naa ci te mooy dëgg ci man ci sama bopp li ma war a def mooy képp ku ma fekk si wut moom du ma fekki kenn sëñ Cheikh Mbawar nettali na ko nee na daa am bis boo xamante ne bii sëñ Abdou Lahad da leen a fekk kër sëñ Abdou Sakkoor boobu sëñ Abdou Sakkoor mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ñuy añ nee na keroog moo jël ndab li denc ko waxtu añ nee na bi mu ko dencee nee na sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee nuyoo ba toog dañu ko Cheikh Fall ana ndab li ngeen yoroon nee na ma ne ko Fall Mbàkke ma nga fee nee na mu ne ma andi ko nee na ma dem yóbbu andi ko nee na ma mu ne ma nit bu la gënul diine bu la nëbbul josam bu ko nëbbu sa jos ni ko gënuma leen diine ba ngeen may nëbbu seen jos ni ko gënuma leen diine ba ngeen may nëbbu seen jos kon nañ xam liñ nekk bu baax a baax a baax sëñ Aliou ci noonu la nekk di nekk ci jumaa ji di ajuma ju jot mu rey aw nag boole koog la mu ko war a booleel ñu koy togg di ko yóbbu ci jumaa ji sëñ Cheikh Fall Mbawar nee na ajuma ji sëñ Aliou mujj a togg nee nañ ajuma jooju fekk na ko mu nekk ci tawat ji nee na keroog bi ma ñëwee ni ko tey la ajuma ji ne nee na damaa joxoñ poos bi daraa ji mu wékkoon nee na ma làmb ko nee na benn 5000 laa ci fekk benn 5000 nee na keroog 5000 boobu laa jël 3000 francs yi laa jëndee aw nag nee na 3000 la jënde nag yi nee na nag wi tey bu doon nag yi jamono ji 300000 wala 400000 lay jar nee na 2000 francs yi ci des ci la jënd ceeb ndugg ci def ci lim ci war a def lépp ca gaaw bi mu ko yóbboo ci gaaw bi la sëñ Aliou Fall Mbawar nelaw ci gaaw bi la nelaw waaye laataa moo nelaw soxna Ndiaye Fall dafaa ñëw daal di jooy nee mu daal ni ko bul jooy daal ni ko ñaar de daa daje ci man mooy ñaar yu naqaree daje ci nit mooy kontaan naa lool xol bu sedd la moo nekk ci man ndax xam naa ne damay faatu waaye itam maa ngi mettit woo xamante ni bii ci sama yaram musuma koo yëg ni ko maa ngi mettit woo xamante ni bii ci sama yaram musuma koo yëg daal ni ko kontaan naa kontaan joo xamante ni bii musuma koo kontaan ndax xam naa ne damay faatu fekk ji sama baay Cheikh Ibrahima Fall keroog Ablaye Gueye wax na ni ma fekk na ko fa nee na jooy nee na mu ne ko looy jooy nee na ma noppi mu daan ne ma ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ne ma dem na ma ne ko ana sëñ Touba mu ne ma dem na nee na mu ne ma ana sama baay Cheikh Ibra nee na ma ne ko dem na mu ne ma ana Aliou Fall Mbawar nee na ma ne tekk mu ne ma neel dem na ni ko damay dem jërëjëf ni ko damay dem waaye nag maa ngi lay xamal ni la boo leen saxee ci li ma leen digal ni ko boo leen saxee ci li ma leen digal sàng leen wa gën a ndaw bu doxoon jëm si ci yéen dinaa ko faxas yóbbu ca àll ba ni ko boo leen ci saxee dinaa ko faxas yóbbu ca àll ba kon daal nañ xam kan mooy sëñ Aliou Fall Mbawar nañ xam ne itam nit la koo xamante ni bii nekku fi woon ngir àdduna ndax mag ñi mas nañoo dajale ab daayira andi ko daan ne ko dañ laa bëgg a tàppaatal sa kër gi boobu Touba ku fa am tàppaatub seng dañ koy seetaan nee na mu ne ko dañ laa bëgg a tàppaatal kër gi nee na mu ni leen boo leen ko tàppaatee ndax da dut yàqooti nee na ñu ne ko aha kay mu daal ni leen tee ngeen ma koo jox ma joxal leen ko sëñ Fallou mu dugalal leen ko ca kër ga nga xam ne du yàqu àdduna du yàqu àllaaxira nga xam ni kooka ku bàyyi woon xel yowmal xiyaam la waaye niwut woon koo xamante ni bi àdduna ñoroon na ko soxna Fat Diop Sayar soxna Fat Dia lu nekk la ko sëñ Aliou daan yóbbante te mosu koo gis bis sëñ Aliou di doxantu ba ci yàgg ñu ne ko fii de mooy kër soxna Fat Dia sëñ Aliou daal di ñëw jël ay jërëjëf sëñ Aliou daal di jël kanamam dëpp ko ci sàkketi soxna Fat Dia yi ni ma barkeeloo ko ma barkeeloo lii nee na bi mu ko ci dëppee bi ñu xëyee suba mag ñi daal ni soxna Fat Dia daa mel ni doomi Cheikh Ibra ji ñu naan Aliou Fall Mbawar de moo ñëwoon fii doon siyaare sa sàkket yi soxna Fat Dia daal ni moom de ak addiyee ji may yónnee yépp sama bët mu suta tegu ci moom dëppal leen ma tànkam yi ma neen ma barkeeloo ko
daal ni dëppal leen ma tànk bi ma neen ma barkeloo ko. kon ñoo xam ne sëñ Aliou Fall Mbawar kenn la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. tey daana wax naan Cheikh Ibra waxoon na ni Aliou Fall Mbawar de tuddewuma ko naar buy jaay pon, tuddewuma ko itam naar boo xamante ni bi day jaay ndox. daan ni naar ba ma ko tuddee aras la badar laa ko xamee. daan ni keroog de bi suñ borom digalee gaa yu baax yi ñu dem di xeex badar ngir sotle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog ci laa bokkoon. nee na keroog sama njàmbaar tax na bi yëf yi jeexee Seydina Aliyu karamallahu wajhahu daat koy gis daal ni ko damaa fasante gi daal ni ko noo tudd. nee na mu yëkkati poqtaanam nee na mu gis ñu bind ci rijaalullahi mu ne ko damay fasanteeg yow kóllëre damaa bëgg bu ëllëgee nga tudde ma doom. mu daal ni Seydina Aliyu moom la ko tudde mu ni Seydina Aliyu mu mag moom la ko tudde kon liñ ci mën a wax ci sëñ Aliyu xëy na buñ toogoon ñun rek dinañ ci mën a wax lu bari waaye day am loo xamante ni bii buñ toogee nii ci rajo bi mënuñu cee wax lu bari waaye daal ñu xam ni kenn la woon ci njabootu Cheikh Ibra gi tey képp kenn la koo xamante ni bii léppam da koo joxoon Serigne Touba léppam da koo joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall. sëñ Cheikh Mbawar wax na ni sëñ Abdoulaye Mbacke moo ko wax ni ko keroog ba fi sa waajur yu jógee de wéet naa wéetaayu xol woo xam ne ku dul yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba duma la ko seddeel waaye biñ demee diir tuuti wéttali ko nga ma wéttalukaayu xol woo xam ne ku dul yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba duma ko seddeel kon ñu xamee ko noonu bu baax a baax a baax li ci des mooy kii dafa maa waxoon ni ma lan la Cheikh Ibra waxoon ci tuux ndax dafa bari Baay Faal yoo xam ni dañuy bari ay nit ñoo xam ne dañuy def kuñ gis ngay tux rek ñu ne ab Baay Faal la wala dara déedéet biñ jógee guerre mondiale mag ñi dañoo ñëwoon waaye biñ ñëwee ñi nga xamante ni bi dañoo jóge woon ci guerre bi dañoo indiwaale woon ay gën di tux biñ ñëwee kenn ci mag ñi daal di ñëw ci Cheikh Ibra daal ni ko damaa bëgg nga wax ma ba xam tux daa bokk ci diine Baay Faal wala ndax daa bel ni daa bari ñu la ciy roy nee na Cheikh Ibra daal ni ko kon de mbir am na daal ni wool ma fere yi nee na ñu woo fere yi bañ ñëw nee na mu daal ni leen mbooleem koo xam ne yore nga gën a indi ko nee na ñu indi gën yi nee na ñu def ko muy ak jóor nee na bi ñu ko defee nee na Cheikh Ibra daal di woo kuñ naan Baye Mor Ndiaye Jum ni ko Mor Ndiaye Jum dama wutal ma loxo suppoon nee na mu daal di dem wuti loxo suppoon nee na bi mu demee daal di jënd ak cigarette boxoñ ko ci tubéy ji nee na bi mu ñëwee nuyu jël loxo su pon wi teg ko ci suuf nuyu maam Cheikh Ibra bi muy jóg tubéy ñoor gi dagg nee na pon mi daal di wadd nee na Cheikh Ibra daal ni lii lan la ñu daal ni ko lii de pon la mu daal ni aka bon daal ni dina tax a gàtt fan dina tax a gàtt wërsëg dina tax a dee tabbi sawara boo amul sëriñ bu mel ni man wala sëñ Bamba daal ni ana Mor Ndiaye Jum ñu ni ko maa ngi mu ni maa ngi nii mu daal ni ko soxal gënn gi te bu ko taale almet bu ko taale doju biiw nee nañ Baye Mor Ndiaye Jum daal di sox gënn gi nee na bi mu ko soxee daal di jël baaraamam nee na bës ko ci gënn gi tàgg nee na mu ni ko xëccal nee na mu xëcc mu ni ko waat xëccal mu ni ko xëccal mu ni ko boo ko bayi wutle léegi sa leer gi daw daal ni ana Fat Diop Sayar mooy waajuru sëñ Aliou Fall Mbawar nee na ñu ni ko moo ngi nii nee na mu daal di ko jëlal gënn gi nga sox ko te bu ko taale doju biiw bu ko taale almet nee na mu daal di sox gënn gi moom it nee nañ daal di wëlbati ko woon ginnaaw maam Cheikh Ibra daal di jël musóor gi upp ko nee na bi mu ko uppee gënn gi daal di boy nee na mu ni ko xëccal nee na mu xëcc mu ni ko xëccaatal mu ni ko xëcc mu xëcc nee na mu ne ko sa leer gi daw na ba ci sa oom yi bis boo ko bawut daan ni ko sa leer gi daw na ba ci sa oom yi daan ni ko bu doon tux de jigéen war na koo def mennum yow a ko war a def daan ni ko Fat Diop Sayar jigéen nga de waaye jigéen juñ góoral nga daan ni ko ponte nañ la fa góor yàlla ya doo yàqule daan ni tux mii de benn yoon laa ko mas a def muy pon dem wuy ji sëñ benn yoon laa ko mas a def waaye lëf dikkal na ma ci daal ni sëñ Tuubaa dama koo def ba pare sëñ Tuubaa yónnee woolu ma nee na biñ ma wooloo ma bañ xet gi xeeñ sëñ Tuubaa nee na ma jël genn wàllu sikki kaaba nee na naan ko nee na bi mu dawee nee na daw wuti kër gu mag nee na bi mu àggee ci sëñ Tuubaa nee na dañu dar ndax ak nawam dafa aju nee na bi mu xiqee daal ni laa ilaha illallah nee na sëñ Tuubaa ci boppam daal ni Muhammadu Rasulullah nee na Cheikh Ibra daal di jógaat dem këram nee na yanu lam attan daal ni mbooleem ña fa nekkoon lu fi waaye attan nit na nga ko yanu fekk ma ci sëñ Tuubaa nee na nit ñi daal di yanu lañ attan yépp nee na mu ñëw def ko ab jóor ci kanamu sëñ bi nee na sëñ bi ñu ko lu xew mu ne ko tudd gi ma tudd yàlla ci sa kanam moom lay tuub
nee na sëñ Tuubaa ni ko ndax lan mu ne ko damaa bàyyi yàlla ngir yow bàyyi yonent bi ngir yow bàyyi sama bopp ngir yow bàyyi samay mbokk ngir yow am ma kenn ku dul yow kon bu ma toogee fi sa kanam wurumaa xam jéem a xam ci kenn ku dul yow. nee na sëñ Tuubaa ni ko bi nga nee laa ilaha illallah ma ni muhammadu rasulullah mel na ni gàncax gu nekkoon ci diggëb àll nee na tàngaay weeg mbóoye mi jàpp ko ba muy waaja dee nga sotti ko paanuk ndox daan ni ko noonu ko gàncax gi yége nu ko raw laa ko yége ci sama xol daan ni ko waaye lakk daan ni ko lakk gën a gaaw boo ci bëggutum ñeex. nee na sëñ Tuubaa sax dafa bind jar jinjeer xorompole poobar ci suuf ni ko waaye lakk moo gën a gaaw boo ci bëggutum ñeex. nee Cheikh Ibra jël loolu di ko dëbb daan ko jëfandikoo daan ni doom xam ngeen lan a tax ma ko daan jëfandikoo ñu ne ko déedéet Fall mu daan ni daanaa toll ci sama borom foo xamante ni bii fekk jigéen ju nekk ci weeram nee na ma butti ko ma rendi ko butti ko génne doom ji di xool ba xam góor la am jigéen bàkkaar boobu buñ ma ko tegee laay niveauté ba mën a tolloog yéen wax ak lu yéen waaye pour mi de doom bu ma ko muqee benn yoon rek dinaa tolloog yéen dinaa tolloog yéen ba mën a wax ak yéen. am na bis ci njaareem ab jarbaatam mu koy dindiloo gënd gi nee nañ nee bi mu koy dindi mu am lu lakk ci lu coincé wu ci biir nee na Cheikh Ibra nee na moom mu jël ab bant nee na di ko ci yëngal nii ngir bëgg koo dindi nee na ba mu yàgg mu bañ nee na mu jël kimiñam bëgg koo ëf Cheikh Ibra da koo bitti loxo nee na bi mu ko bittee loxo nee na gënd gi daanu mu ne ko looy def nii boo ci tegoon sa gémmiñ de mboolem jëf joo mës a jëf suñ borom dina ko effacé nee na mu ne ko Fall kon lëf am na ndax am na ñu la ci roy mu ne ko laa ilaha illallah daan ni ko kuy root feesalugoo di tànqi tuur fan ngay jëleem ndox mu ne kuy root feesalugoo di tànqi ruut fan ngay jëleem ndox. kon daal ñu xamee ko noonu xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall foofu la nekkoon dafay nag lu baree bari ci nit ñi day bu ko nit ki defee rek dañ koy daal di dugal ci Baay Fall daal ni diw day wax lu bon ab Baay Fall la diw nangam ab Baay Fall la déedéet Baay Fall ku mooy koo xamante ni bii kuy jàng alxuraan la kuy sikkar la kuy silwiise la ku yéene ñëpp jàmm la koo xamante ni bii amut benn ku muy yéene lu bon kooku mooy Baay Fall noonu la maam Cheikh Ibrahima Fall ne woon. sëñ Mababou Gueye dafa wax ni sëñ Touba bu ma ko doon misaal dafay mel ni ku nekk ci taatu garab njaq su nekk ci taatu garab nee na dëdd yi wër ko bukki yeeg gaynde yi yëpp nekk fa nee na njaq si sedd na sedd goo xam ni ñëpp a ci bëgg a naan waaye kenn xamut fu mu nekk. nee na maam Cheikh Ibrahima Fall di ko wër ba xam njaq li fi mu nekk nee na mu dàq gaynde yeeg bukki yeeg lépp bañ dem nee na mu daal di afal foofu ba mu leer nañ nee na mu daal di ñëw ci njaq si nee na tànq naan. nee na bi mu tànqee naan gis ni njaq si kat sedd nag te ku ci ñaan sa aajo faju adduna ak àlaaxira nee na mu daal di yuuxu ba mbooleem jullit ñëpp ñëw mu daal ni leen kaay leen naan ci njaq si ku ci naan say aajo faju adduna faju àlaaxira kon kooku mooy Cheikh Ibra te it loolu mooy ak Baye Fall waaye maam Cheikh Ibra waxoon na ko ndax ni doom na ngeen muñ te góorgóorlu ndax yàlla suñ borom maa ko laaj ne ko ana wan yoon moo gën a gaaw a àggale ci yàlla mu ni tuuma judul dëgg ak joxe aw ñam mu ni koo fi gis ñu koy tuumaal te lañ koy waxal du dëgg boo ko yëgee boo ko yëgul léegi mu àgg ci yàlla ndax mi ngi jël jëfam ju baaxam di la jox di jël say bàkkaar mu ni joxe aw ñam nag borom xam-xam yépp wax nañ ko nee nañ suñ borom tabaxal ko junniy jàkk jox benn jullit ab tibb mu lekk ko moo ko gënal. Baay Faal yi weeru koor wu nekk ñaata ndab la ñuy joxe kon loolu waxatuñ ko mu ne nag booba bi may sos yoonu Baay Faal de wax nañ lu ne lu dul Ibra Faal wasin na biig te dañoo xam ni góor du wasin waaye bu góor doon wasin sax ñu ne Ibra Fall wasin na biig kon daal loolu lañ ci bëggoon a leeral bëggit ñu xam ne rek war nañoo gën a góorgóorlu ci jàpp sëñ Touba war nañoo gën a góorgóorlu ci xam kan mooy sëñ Touba xam kan moom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. gis nga sëñ Touba waaju la mën a wax ne la ñëpp a yab ak lu ci waaye man di wax day waxul dëgg sëñ Touba kenn dong la képp ku ni la ñëpp a yam nee ko wutal ma koo xam ni waajuram wu góor day mel ni sëñ Mamour Anta Sali waajuram wu jigéen day mel ni soxna maam Mariama Boussa Jaaratullah mi ñu doon màggalal barki démb mu am rakk ju mel ni maam Thierno am mag ju mel ni maam Mor Jaara am taalibe bu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall képp koo xamante ni bii munoo am juróom yi buñ nee la yaay sëñ Touba waxuñu dëgg sëñ Touba rek mooy sëñ bi la sëñ Fallu waxoon na ni nañ leen ko jàpp bu baax ni ko kat yi ñun dong ko am ñun dong ko am xoolal ñun ñii Fall ñaata suñuy bàyyi ñoo toog ci sees yi ñu toog ci photo yi
kana ko def Sëriñ Tuubaa. yonent bi li muy baax bennum naar bu mu mas a defal moroomum naaram sukk fi wetam ni ko jox naa la sama bopp adduna ak alaaxira amut. as gor su set wi ci ñëw sukk fi sa wet mag la ni la jox naa la sama bopp adduna ak alaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi lu mu gën a baax le jox la ko boole kooki jooy kooku Sëñ Tuubaa rek a ko man ba dafaa la ngi nii xëyut yëtut yaxaasut góontut ay loxoom futut te lu gor su baax di am lu nekk am na ko kana ko def Sëriñ Tuubaa rek a ma ko defal. ñaq wa nga xam ne sama maam moo ko ñaqaloon Sëriñ Tuubaa moom la may moom foofu la jóge di dotteeku ba ci ñun ñi te lu mu gën a yàgg di gën a neex te loolu Sëñ Tuubaa rek a ko def keneen koo leen mas a gis ci àdduna ku ko fi def mun ta am kon nañ leen ngooy ci Sëñ Tuubaa nañ leen ko yaakaar. borom màggal gii bërki dem mu muy soxna Maam Mariama Bousso Jaaratullah soxna Asta Waalo di waajuram soxna Anta Njaay Mbàkke keroog ba mu koy jëli ñaari la muy wurus la yóbbu ba mu demee soxna Anta Njaay soxna Asta Waalo dana ko boo andi woon kaamilub alxuraan ni doy na ndax alxuraan yore àdduna ak àllaaxira nee na keroog bi mu ñëwee dana ko soxna si de li ma jaaxal mooy musuma koo dégg muy wax waxi dem kër nee na mu daane ko kon boole ñum néeg ñu fanaan nee na bi ñu tëddee ci néeg bi soxna si dafa toog ba yaakaar ni soxna Anta Njaay Mbàkke nelaw na nee na mu wàcc ci lal bi jël kaamilub alxuraan bi bëgg a jàng nee na soxna Anta Njaay Mbàkke fekk ko fa ni ko jëlal fanweeri isib jox ma fanweeri isib waaye bañ ko yóbbu këram ñu koy wax naan ko royal ci soxna nangam royal ci soxna nangam royal ci sa bàjjen nangam royal ci diw nee mun leen ñi ngay wax ma roy leen ñëpp defuma leen royukaay daan ni leen man ki ma def royukaay bu ma doon am royukaay dama naan soxna Maam Mariama miñ ma tudde muy yaay yonent yàlla Isaa mooy sama royuwaay wala soxna Xadija wala soxna Amina mi nga xam ne mooy yaay waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de maag soxna Amina buñ bokkoon benn jamono nee na muy xool jigéen ju sell ju mu wàcc du ma fi tegg mukk di wàcc ci moom daal di yónnee ni jox leen ma kaamilu alxuraan bi ñu jox ko muy yem ci maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiina nee mun leen aaya bii dee ma xamal ne ab yonent tut wàcc waaye kon ma ni leen dinaa fi am ab yonent waaye ginnaaw ab yonent du fa wàcc nag dinaa góorgóorlu ba am fa koo xamante ni bi mboolem lu yonent am dina ko am ba am lu ko ëpp nee nañ daal di ñëw ci kër gi soxna Maam Mariama Bousso Jaaratullah mu sa rombanteeg Sëñ Maam Mor Anta Sali ci ëtt bi soli daal fuñ masaana gisee mu summi ay dàllam sukk ay bëti óomam sëñ bu mag bi mu ñëwee jamono ba dëgër wax na ni ko keroog ba ngay ñëw sama kër waajur amut xew-xew bu am ci diggante bi nee na mu ne ko ah xew-xew mu ne ko waaw bi may ñëw de ñëw naa ba ci yoon wi fas wu yëngutu ma beppeeku wàcc daal ni ko keroog di naroon naa faat waxtu waaye ma ni leen may leen ma julli timis nee na bi ma jullee timis ba pare waraat ci fas wi nee na mu daal ni ko xam nga la na ko waraloon nee na mu ni ko dee mu ne ko booba waañ naa ba war a wàcc ci yow te duma wàcc ci jigéen ñuy faat waxtu ni ko la yëngal fas wi man mii la kooko kay xam ngeen ni kenn du moom kon daal nañ leen gën a gëm sëñ bi nañ leen ko gën a yaakaar nañ leen ko gën a wóolu jigéen ñi gën a roy ci soxna Maam Mariama Bousso Jaaratullah koo xamante ni bi jëloon na gaalam xar ko ngir tàngal kafe boroom këram kooko xam nga ne du xuloo ci ay lalu këpp du xuloo ci or moom jël na oram boo xamante ni bi ceenu or goo xam ne soxna Asta Waalo moo ko joxoon da daan def kër gi bu njël amut mu jël benn per jox ko kenn jox ko ki yore ab dund ni ko damaa bëgg nga jox ma ci dund bu aayee togg bu aaye wutit xool ki aaye mu jox ko mu togg te ay wu ñooñu ni ma ko mën a waxee ci misaal ay wu jëm lañ nga xam ni kër gi moo daan xëy bale kër gi ba mu set rondaa yi maasale ay tànkam dugg ci biir maasale ay tànkam duggaat ci biir néegam kenn du xam kana rondaay kenn du xam kii bu xëyee nuyu sëñ Maam Mor Anta Sali daal di nuyu mboolem ñi nga xamante ni bi fekk na leen ci kër gi teenu Poroxaan bee lu fa waay ñaan mu nangu la ko waral mooy soxna si am na bis boo xamante ni bi sëñ bi daa bëgg a jàpp yëngal satala gi amul ndox soxna si gis ko ñëw jël satala gi amul ndox mu dem ci teen bi fekku fa ab goj mu jiital boppam dër yi ji ñu moo ko wax nit ñi biñ ko waxee sëñ Maam Mor Anta Sali ni leen soxna si de ni ma déggale waxuma la damm waaye xusiku sax du ko def ñu yor ko ab goj mu jàpp ci génn duy satala gi ba mu fees bi mu nelawee
bi mu nelawee sëñ Mamour Anta Sali da koo tiim daan ni waat naa ci yàlla ni soxna Jaara ni mu ma déggale man Mamour Anta Sali déggale wu ma ko yàlla suñ borom daan ni waat naa ci yàlla ni alxuraanul karim moo tëdd fii. kon daal soxna yi war nañoo rey ci soxna maam Mariama bu sa Jaaratullah bu baax a baax a baax te xam ne mooy génn jigéen joo xamante ni bi moo am màggal nañ leen ci roy bañ di wax ni rek maa ngi màggali poroxaan waaye yow bala ngaa màggali poroxaan jël sa jëkkër teg ko cib àndam jox ma paas nangam ak nangam xuloog moom ci guddi gi lu nekk nga wax ko boo xëyee door a jagar-jagar yi wuti poroxaan boo àggee loo fa ñaan du nangu fexe ba bokk ci daayira yi moom fexe bay roy soxna si da koo gën day bari ñoo xamante ni bi dem poroxaan roy soxna si ba xam naka la daan dunde ngay góorgóorlu di ko dunde moo gën te sëñ Cheikh Fall Baye góor dafa wax ni képp ku ma yendu ci sa ëtt xam nu sa ndey daan sëye ñu ne ko ndax baatin la mu ni déedéet du baatin daan ni di nga dem ci kër gis koo xam ni bu liggéey mooy njëkk xëy di mujj wàcc te du am dara ñu ne ko waaw Fall loolu am na mu daan ni kooku foo ko fekk ndeyam bu ko baayam daan sàkku guddi day bañ daan ni di nga dem ci dëkk gis koo xamante ni bii bu liggéeyee lu mu bëgg am ko waaye bu toogeet du am dara ñu ne ko waaw mu ne kooku foo ko fekk ndeyam dawut sàkku baayam waaye bu ko baayam daan sàkku lan lañ war a doxale ci moom ndax maam Cheikh Ibrahima Fall de aw tunu doom rek daan na ko laaj ba Mauritanie bi fi sëñ Touba nekkee daan yónnee Mauritanie di laaj aw tur buñ nee ko Fall aw tur rek lu ci jar yónnee ba foofu mu ne maa joxe woon sama bopp adduna ak àllaaxira ni maa joxe woon sama bopp adduna ak àllaaxira te maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ni maam sëñ Touba séqu ñoo kenn jàllale ci àjjana ji rek lañ séq daan ni am néew de du la jàppalew sàkket du la tuddle doom du la defale dara daan ni du la waxtaanle sax waaye ñàkk ci moom yaakaar te xamatoo noo koy def te yaakaar sëñ Touba te xam ne yaakaar yi ju tas moo tax ñu koy indi Touba waaye kuñ fa indi de sëñ Touba warloo naag moom kërug àjjana kon nañ leen ko def Baye Adama Sarr daf maa wax ni ma Baye Mor Ndiaye tomb del ak Baye Thierno Sall nee na moom moo fekke nee na Touba nee na yàlla def am kum doon waxtaanal ci mag ñi ni ko bis dina ñëw de nga faatu waaye boo faatoo man maa lay feeñal nee na yàlla def mu faatu nee na bi mu faatoo ay mbokkam ñëw di ko seet nee na biñ koy seet gisuñu ko nee na ñu ñëw ci barabu maam Cheikh Ibra bi fekk fa Baye Mor Ndiaye tomb del nee na bi mu ñëwee ñu wax ko mu daal ni Baye Thierno Sall kaay ñu dem nga seede ji la ma doon wax diw de dama ne ko woon bis dina ñëw nga faatu te man maa lay feeñal te bis booba ñëw na nee bi ñëwee ba ci bàmmeel bi Baye Adama nee na ma moo ko fekk de nee na dane ko diw wuyul sa mbokk yi di la woo ci kàttanug Cheikh Rafal nee na mu ni teg nee na mu waxaat ko ni ko diw wuyul sa mbokk yi di la woo ci kàttanug Cheikh Ibra nee na mu ni teg nee na Baye Thierno Sall ni ko dégg na la day xor-xoral de nee na mu ni ko diw sa mbokk yi di la woo baatu da ngaa yaakaar ni boo leen wuyoo dañ lay yóbbu feneen daan ni ko xéewal gi nekk ci biir suuf si yaag pël ba doon sàmm ca Jolof faatu ñu suul la fi yéen a yem yaag baara ñin bi nekkoon ci marché bi doon fi yenu far faatu ñu suul ko fi yéen a fi yem yaag doxandéem bi fi doon jaar far faatu fi ñu suul leen fi yéen a yem daan ni ko xéewal gi sëñ Touba ko def ci biir suuf si la nga doon liggéeyal Cheikh Ibra ak la nga doon liggéeyal sëñ Touba ak la ca yàlla yi fayee lenn loo ci jotagun amugul lépp yowmal xiyaam la lay xaar waaye xéewal gi sëñ Touba ko def ci biir suuf si nee na waaye waaleykum salaam ja nee na ñoom ñëpp ko dégg nee na keroog Baye Mor dafa dem ci barabu maam Cheikh Ibra jàng fa fukk ak juróomi jalibatul maraaxib ak juróom-ñaari ma faatihul bisri daal ni dama koy tuubale Cheikh Ibra ndax lim ma defal bayiwuma ba yowmal xiyaam ma wone ko fa ma koy wone ci àdduna su ñàkk solo si kon daal liñ ci bëggoon a wax lépp xëy na waxee nañ sax nu kiiwut waaye liñ ci bëggoon a wax rek mooy nit ñi gën a xam liñ am gën a xam kan lañ am man de Bada wallaay laasim yëkkati naa sama loxo te bëgg naa ñëpp seede ko gëm ma ko du sëñ Touba yaakaaruma ko du sëñ Touba mboolem jullit ñi nag laay yéene jàmm damay jàng ab yaasin sax def ci ni la ko dale ci suñ maam Adama alayhi salaam ba jullit ba mujj a juddu yàlla nañu suñ borom boole yërëm ñun ñëpp te jéggal ñu waaye nag nañ jàpp li ñu am xam ni moom la ñu yàlla booleel wallahi madinatul munawwara bu ma fa faatoo woon li may ñaan yàlla mooy ñu indi ma Touba suul ma ci suufu Touba si
ndax am ma ku dul sëñ Touba yaakaaruma ku dul sëñ Touba. sëñ maam Cheikh Anta de bi mu demee Màkka ci gàttal ba ñuy jël waxtu wu bari aj gi keroog ba mu àggee mbooleem lu fa nit di def moo ko fay ña nekk ca Kaaba ga moo leen fay jël ay ñu mat ñaar fukki nit ak juróom-ñett teg leen ci barabu yonent bi ni leen di leen jàng fii kaamil ba keroog may dem di leen fay ña nekkoon sam-sam booba dañ daan wëgg ci teen bi ña fa newoon mu fay leen ni leen bu fi sëñ Touba newoon moo leen di fay mboolem ñi mu àndaloon dem mbàkkat moo yore woon seenu dund aller retour ak seenu paas waaye keroog ba aj gi àggee dafa woo sëñ Mbàkke Busa ak sëñ Fallou nee na ba ci kanamu yonent ba ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dama leen a woo ngir seede leen ni leen aj gi li muy rëy rëy ak li ma fi def bëgg dara ci yonent bi taxul ma di ko def daal ni leen sama yaakaar jépp ma nga ci Sëriñ Touba bépp murid nag noonu rek la war a def te soxna Anta Ndiaye Mbàkke mas nay waxtaan ak sëñ Touba ci njaareem di waxtaan ci kimtaan yi mu defal maam Cheikh Anta ba mu yàgg mu daan ni ko xanaa Cheikh Anta de mboolem lim la liggéeyal da nga ko koo fay mu daan ni ko déedéet daan ni ko lii mu am lépp xam nga la na ko waral mu ne ko waaw mu ne ko baatub jaral na ma dong jaral na ma jim wax li ma ko jaral looloo nekk nii ci àdduna waaye la taxoon mu may liggéeyal moom yow ma xëyam lañ koy xam kon ndokk waaye nañu sëñ Touba jaral yàlla nañu sëñ bi boole dimbali ñun ñëpp doole ñu taxaw defal ñu tawfeex ju yaatoo yaatu muccug àdduna ak àllaaxira ñu ngi baalu àq ñëpp tey ñaan suñ borom dëkk bi suñ borom sotti fi xéewal sotti ko ci àdduna bi yëpp waaye dëkk benn mu beral ko sotti fi xéewal ju yaatoo yaatu ba fu ñu bëgg mu àgg fa rek suñ borom dolli ko faa àggale ci barkeb Serigne Touba barkeb Cheikh Ibra di leen wax it bis bu may def Gébbu Fall le 4 avril lay doon incha allah cantuk maam Cheikh Ibrahima Fall guñ fay def fee ci Gébbu ñu ngi sàkku itam waa daayira bi yëpp mboolem dëkk bi mboolem dëkkandoo yi mboolem ko fi teew rek ñu ngi la ciy woo di ñaan ñëpp teew fa ñaan suñ borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam te defal ñu ci tawféex ju kawe suñ njort barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Cheikh Ibra wasalaamu aleykum wa rahmatullah jiina biha min jamii al ahwaali wal afaat wa taqdi lana biha jamii al xaajaat wa tutahhiruna biha min jamii al shay'aat wa tarfahuna biha indaka a'la darajaat wa tuballighuna biha aqsa al xayaat min jamii al xayraati fi al xayaati wa baxda al mamaat. ginnaaw loolu buñ jullee ci yonent bi sangu sang yépp noo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi dajaloo yépp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Bada comme ni nga ko waxe woon di ci teg sëñ Hamdi Moustapha mi nga xam ni mooy rakkam muy sunu sëriñ ci jamono bi ñu toll ci biir jitaay bi ndax waajuram di soxna soxna njaxat Mbàkke moom si Abdul Ahad kon kooku suñ sëriñ la may xamal mbooloo mépp di leen xamal ne leen sama taaw ak soxna jaariyatullaahi moom mi laa ko jox hàddiya mu nekk jëwriñam mu nekk loo xam ni xañ na dinaa leeral li ko waral ndax yàlla daa dogal ma denc soxna ma nekk ak moom dem Touba suñ boroom ci guddi gi mu xamal ma ci guddi gi xamal ni ma kii nii di nga am ak moom doom ji Seex Ibra Faal nga koy tuddee moo tax keroog bi doom ji juddoo ma ko tuddee Seex Ibra ca bisub ngénte ba jaaxal na ñëpp ma ngi ci biir kër ga di daagu moom tamit suñ boroom subhanahu wa taala yàlla mel da koo tàggat benn bis awmalul jikko ak ma geestu gis ko mu waaxu dugg sama biir kër ñëw fanaan fa nekk sama néeg soxna laa génne kere jox ko keroog damay toog ba si yàgg ma ubbi bunt bi ndànk yërnu saa su ma yërnoo ma séen ko ma ngàbbu course gi taxaw ma ne waaw noonu naa ab Baay Faal du julli ma séen ko muy ngàbbu course ba di set maa ngi mi ngi nii yàlla rek a tax may wax man du ma wax lu ma xamut bët seti man yi kon la sama baay defa nag man sëñ Seex Mbakke yow xëy mu woo ma ne ma ba ma ñëw mun ma maam man ko Mbakke mun ma jëmm ji fu fanaan tey de ab cër lay wut si ci kër gi te cër bi yow yaa ko yoo jébbal ma ko ma xam ne kon
ndogu woon naa ne maag sama lépp dund génn Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké te comme kii Cheikh Ibra la kon bu Cheikh Hamdi Moustapha ñëwaatee di doomu sëtu sëñ Abdoul Ahad wëlbati ko waat amaat ab cër ci sëñ Cheikh Fall Mbawar ci Cheikh Ibra Fall kon génn ma ba tey Cheikh Ibra sëñ Abdoul Ahad looloo tax ma jébbal ko bu loolu jeexee nag li ci topp moo di may dénk jaam yépp man ci benn kàddu rek laa bëgg waxtaane tuuti rek te du bari mooy nu delloowaat suñu xel ak suñu xol yépp ci yàlla subhanahu wa taala te xam ni àdduna de am na solo waaye amul solo am na solo lool moo di ci ki nga xamante ni bii daa jël àddunaam yépp di ko jaamoo yàlla subhanahu wa taala kooku àddunaam am na solo yàgg fi te wér rek a baax ci moom waaye ki nga xamante ni bii boo dégg ñu àdduna amul solo mooy ki nga xam ne day fooye ak àddunaam yàlla nañ ci yàlla musal may dénk sama bopp di dénk jaam yépp ci jaamu yàlla bu baax ndax dégg naa ci menn mag bi ma newee Touba di jàng mu ni Serigne Touba nee na man Xaadimul Moustapha day ooma jenn ajjana joo xam ne ab fowukaay koy maye mbaa ku ko xam foo ko am nga dem fa man Xaadim Rasul man ooma lool kon nan bàyyi xel lool bu baax a baax te jaamu yàlla même in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah su ko defee ñu jéem suñ kemt lay kattan ci jaamu yàlla la jaras ñu bàyyi koog yàlla dama ni fokk rek man de bi ma bëggee ñëw ndam-ndam dama ñëw jóge Touba kan dem ba ca tëli ba ma xaar oto mu ñëw ma waxaaleeg moom mu indi ma ngaay ma ñëw ba ngaay jëlaat oto waxaaleeg moom mu indi ma ba ngumba ma yàgg ngumba lool ooma lu ma indi ma càgg ma jóge fa ñëw ba ci fii ci dëkk bi nu mu tuddati ngumba Louga foofu ci arrêt bi ma door a am foofu daamar ji ma nekk fa yàgg fa lool nag di waxaaleeg moom ba jubóog moom door a ñëw ndem àdduna rek la ñuy mën a nekk ci suñuy mbiri bopp di ko lijjanti di ko teg ci yoon ba bara mën a am liñ bëgg waxuma la ëllëg bar saxul karim moo tax Sëñ Tuubaa ni gisuma genn ajjana joo xam ne ay foo koy maye wala ay caaxaan jaamu yàlla rek ak liggéey bu ko defee boo liggéey man Xaadim Mustafaa la teres dinaa ko mën a téye loolu tamit ñu bàyyi ko xel ginnaaw bu loolu jàllee nag xam naa waxtu bi day xat wax ci biir mbooloo dafa noo xaw a jafe lool waaye noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di leen ñaanal mucc gu ànd ak xiiwal tey ñaanit ñu yàgg fi lool te ànd ko wér ndax yàgg fi baax na xam naa nag li ci des moom dañ koy bàyyi ak sang bi rek mu defaat ñaan waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. auzu billahi min ashaytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin rabbal wara lakal mahamidu fasal ala alladi man iktafa bihi wasal buxyati himmati wa axsa matlabi muhammadin wasilati li arabi bi alihi wa sahbi ahli sadri wa taabihina wasrahan li sadri asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi xanaa kàddu yu gàtt rek lañ ciy sànni yoo xam ni delloo njukkal ak cant rek ak rafetlu li jiitu woon ginnaaw bu ñu santee sëñ Bada bu baax a baax ci yaatal gi ak rafetal gi ci kàddu yi di ci sant bu baax tey ñaan suñu borom def ci ak dégg ak topp ci mbooleem ñi fi teew ñu ngi boyal cant gi itam ci sëriñ Mamor Kat mi di sunu xarit di sunu wóorare di ko sant bu baax a baax te di ko gërëm waaye itam di sant itam bu baax a baax suñu rakk yi itam ñu àndal ni ko sëñ Bada waxee woon rek leen jox seen wàccuwaay di sant itam imam bi ñu dendal ak mboolem imam yi di leen jox seen wàccuwaay di sant mboolem waa dëkk bi te di leen gërëm daanaka kàddu yi jëru ko woon ndax moom ñi jiitu dañoo waxoon li ëpp solo lépp waaye nag sëñ Mamour da ngaa wax li nga xamee ni da nga koo def te muy ab cër boo ñu jox te ab cër itam du tuuti te lu toll ni doom nga jur ko doon koo xam ne nii suñ borom dalaa boole ci ñi nga xamee ni des leen a war a di jébbal nga jël ko di ko jébbale ci ku xeebu ko doye di ko ñàkk solo waaye nag ka tax nga di ko def moom xeebuwul doye diwul ñàkkul solo ñiimewul bor daa am pay kon xanaa jëmmam jooja rek lañ lay bàyyeel rek la jëmmam ja tax nga jëf ko daal yàlla na la fayal boppam waaye nag day kóllëre goo xam ne dafa dox sama digganteeg yow te kóllëre di lu màgg loo xam ne suñ borom dafa wax ni waaw fu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula na ngeen di matal kóllëre ndax kóllëre bu ëllëgee suñ borom da koy laaj
ñàkk a matal kóllëre waxuma dog kóllëre de waaye ñàkk a matal kóllëre mooy li nga xam ne moo tee yonent yàlla Adam alayhi salaam bokk ci ulul asmi ginnaaw bi suñ borom bindee yonent yi ci téeméeri junne ak ñaar fukk ak ñeent wàcce tànnaat ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett da caa tànnaat ñaar fukk ak juróom yooyee mu tànnaat ca juróom ñooña ñooy tànnee fi yonent yi ñu leen tuddee ulul azmi ñi am ak dogu yonent yàlla aadama nag naroon na caa bokk ndax alxuraan a ko wax wala xad hahidna ila aadama min xablu fa nasiya walam najid lahu xasman suñ borom nee na fasante woon na ma ak aadama kóllëre ci bu yàggoon sama digg ak moom waaye nag dafa dem ba ci yàgg mu fàtte googa nag moo dog kóllëre gi walam najid lahu xasman moo ko tee bokk ci ulul azmi fàtte googu mu fàtte ba bokkul ci ulul azmi te ulul azmi di tànnee fi yonent yi te ko di yonent mooy sa baay kon kóllëre day lu màgg a màgg loo xam ne suñ borom da ko dénkaane soññee ci digle ko itam bu baax a baax kon Cheikh Ibra mii nga tudde Cheikh Ibra ngir sax sopp ko ak say tegtal ci moom féetali ñu ko day kóllëre gu dox sama digg ak yow te xam naa ni sàmm ko wala yeggale ko fa mu war a yegg dana ma jafe waaye may sàkku ñu fi teew répp rek ñu ñaan ci dooley sëriñ bi ci baaxu sëriñ Tuubaa ak màggug Cheikh Ibra suñ borom sàmmal ñu ko ba mu yegg fañ ko bëgg a yeggale ci dooley sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra bi loolu jàllee itam genn kàddu rek gu jëm ci mbokk ndax lii dafa neex lool te rafet ay mbokk daje yoo xam ne nii mën naa ne am na ci ñoo xam ne heure bi daaw ni ko sëñ Bada waxee heure bi daaw lañ gëjoon a gisee am na ci ñoo xam ne sax mën nañoo bañ a xamante te ñoo bokk deret ay doomi bàyyi la ñuy doon wala ay doomi bàjjan bis yu mel nii di tax ñuy daje di xamante di saafuwante te sa mbokkum jullit boo dajeeg moom nuyonteeg moom dëgëral sa loxo kenn ku ci ne ci yéen ñaar suñ borom a ngi leen di bindal aw yiw ba nga xamee sax dañuy bañ kenn ci yéen ñaar njëkk a rocc sa loxo sëñ mag bi noonu la koy nettalee ci nax ju saa boo waxee suma saafaxtaxoo fa makki ni saa boo nuyonteeg nit na nga dëgëral sa loxo bul njëkk a doon yow ki nga xam ne yaay rocc sa loxo nga xam ne ñaari jullit ñu daje di nuyonte saafuwante di waxante jàmm loolu day bégal suñ borom di merloo saytaane nga xam ne sa mbokkum jullit li feeg yéen a ngi nuyoo taxaw di jokkalante kàddu tabaarakallaa nangam ak nangam di ñaanalante suñ borom da leen di bindal aw yiw kon bu bis bu mel nii bu amee li loolu di ci juddoo kon loolu day lu mat a sàmm bis bi daal na ngeen ko gën a fonk te gën cee def yitte xam ne liggéeyal yàlla la liggéeyal yonent bi la liggéeyal sëriñ Tuubaa la ndax sëriñ bu mag bi moo wax ni dee leen dox ak mbokk ndax mbokk alali yàlla la te kenn bëggul ko sàggane sa alal ku sàggane ak mbokk alali yàlla nga sàggane te alxuraan itam ba mu diglee ni wattaqullaaha allazi tasaaluuna bihi wal arxaama la ca teg suñ borom ba mu diglee ñu ragal ko da caa boole ñuy sóor ak mbokk kon ginnaaw boo ragalee yàlla li gën a war yow julit bi nga ragal ko mooy dog ak mbokk te bis bi bisub jokkale ak mbokk la kon ñi ngi ciy am bégte mu yaatu di ci bég bu baax a baax a baax te itam yonent bi dafa wax ci ak mbokk itam ni unsur axaaka saliman aw masluma na ngay dimbali sa mbokk ci bu tooñee wala buñ ko tooñee waaw kon ba tey ginnaaw ba sa mbokk bu tooñee sax danga ko bu tooñee sax da nga ko war a dimbali kon mbokk màgg na waaye nag bu tooñee la nga koy dimbalee mooy xamal ko ni yaa tooñ ba mu dellu si waat ba moytu ak tooñ waaw te itam du loon loo xam ni daal lu am solo li ngeen di def daal xam naa ni moom xëy na yéen ñi koy def sax xamoo leen ko waaye nag lu ngeen ko gën a jàpp te gën ko téye rek dana gën a baax li jiitu moom ci mbirum sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra moom li fi li jiitu wax mënee suñu tegaat dara di sant te gërëm rek tey jéggalu kàddu yi xëy na li sëñ Maam Mor wax rek moo tax mënuñu cee ñàkk a sànni kàddu waaye ñu ngi tuub bu baax te jéggalu tey ñaan suñu borom defal ñu fajum ajoog mbir mu jub sutura sa àdduna ak alaaxira tawfeex ak taysiir rek ndimbal ak ndam ak yokkute ci doole sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh jaa ngeen jëf nangu leen ñaan آمين يا رب آمين يا رب آمين